أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أطهر روح وجسد النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen site bi di Rafah TV tey nag ñu ñëw fi incha allah am mbégte baax comme ni ñu ko waxee woon ca Touba rek jugee nañ Touba ñëw ba fii ci aéroport international Blaise Diagne ngir teeratu suñu champion bi nga xam ne moo jël concours bi nga xam ne moom lañ doon def ci alquranul karim doon ko defee fële ci Dubai mooy musabaqatu Fatimatu bintu Mubarak yàlla dogal mu jël toogu bu njëkk ba ñëw fii nag tey incha allah fii ci aéroport international bi Blaise Diagne di ko teertu sëñ daara yi ñu bari wax dëgg yàlla ñoo ngi ci yoon di ñëw ñun ne ñoo ngi fi ñëwagul nii mbokk sëñ daara yi bari ñoo fi ay jàngalkat alquran yoo xam ne min nañ leen ci waaru ñoom ñëpp tey jii ñu boole daara ja ak barab bi ñu nekk ngir leen tertu ganuk alquran gi ñu taxaw ci incha allah benn mbokk boo xam ne ñoo koy wax sëñ Abou Taha dañ koy jox mu nuyoo rek incha allah bu ñu noppee ñu laaj ay laaju yu yam rek incha allah ngir lan moo waral seen taxawaay fii asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah walhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala sang bi noo ngi leen nuyu di la ziar di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp télévision Rafah TV tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yokk seen barke amiin Cheikh Abou Taha ginnaaw bi ñu leen nuyee ndokkeel leen ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la sëñ daara di liggéey ci alquran ji macha allah muy liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla liggéey mucc ayib la te lan moo doon seen mbégte ba tax ngeen la ak lan moo waral ngeen ñëw fii wa alhamdulilah wolof day wax ne ku ñu wokk sa picc ku nekk nga dooxlu kullu xisbin bi maa ladayhim farixuun nit ñi kenn ku nekk la nga nekk ca ngay bëgg nun nag yàlla danoo boole ci ñi nga xamante ni seen xëy ak seen ngontu ci jàng alquran ak jàngale ko liñ ci jot am ñu jéem koo def ci dënni doomi julit ñi loolu nag képp ku ci nekk ak foo ci nekk ci àdduna bi ñoo bokk luñ nekk maam ñoo bokk mbuus loolu daa tax bi ñu nekkee ci réewum Sénégal yàlla dogal ab jongante di am fële ca bitim réew ca Dubaï ni nga ko waxee musabaqati Fatimata bint al Mubarak Sénégal di ci bokk ay at boobaak léegi di jëli ndam ba ren yàlla dogal sunu donga sunu jarbaat bu tudd Soxna Ndete Cissé bokk ci woon yàlla dogal it mu jël raw gàddu ga maanaam mboolem réew yi nga xamante ni ñoo fa daje woon bi ñu jongante ba jongante bi jeex ka féete ca kanam Soxna Ndete Cissé la Soxna Ndete Cissé moom mi nag Sénégal gi la déparé woon te Sénégal gi lay dellu si tey kon Sénégal la demaloon ndam li la indil waaye ci biir Sénégal nag daa am ñoo xamante ni ñoo féetewoo ak lim nekkee ñoo féetewoo ak ndam lim am mooy ñi nga xam ne nag dañuy xëy ci téere bi ci jàng ak di ko jàngale muy seen daara yeeg seen i njaay tigeeg donga daara yi looloo tax ndam loolu nga xamante ne Soxna Ndete am jàpp naa ni li muy yëg ci xolam wala ab sëñ daaram di ko yëg ci xolam ci mbégte moom ak mi ngay yëg ñoo tolloo mi may yëg tolloog moom ak moromi dongaam yi ci sama ginnaaw li ñuy yëg ñoo tolloo ndax kullu xisbin bi maa ladayhim farihun kon daal mën nañu wax ne daal kon mbégte mi nga xam ne daal moom la ñu am ñun ñi ba tax ñu ñëw fi sëñ daar yi fi ñëw yëpp mbégte moom la ñu am daal ngir gëm ne seen dongo moo demoon jàngi yàlla dogal lañ defoon ci moom mu dem wane ko ba yàlla dogal ñu wane ne kon am na ci lu mucc ay poñ ñu doon laaj moo ci jiitu waaw yàlla dogal mu ñëwaat fii macha allah ñoo bokk courant bu jumaas courant bi ñu mas mooy waxi borom bi subhanahu wa taala alquranul karim téere bi nag daa xàmmewul melo xàmmewul làkk xàmmewul gox xàmmewul âge xàmmewul dara moom day boole ñëpp ci wa inna hadihi ummatukum ummatan wahida looloo tax mbégte mii sunu président léeg-léeg da koy wax léeg-léeg ay mbokki président dañ koy woow bu lu mel nii xewee di ko félicité kon ñoom ak fañ dëkk sax doon duñu ay sénégalais ñu ngi ci yeneen réew jiite yeneen réew bokk nañu ak Sénégal mbégte mi kon yow ak man donc yi ci ginnaaw ak sunu caméraman yi ak ñeneen mbégte mi ñoo ko bokk te moo tolloo ni ma ko waxee ndax ñoo bokk lu ñu maas te mooy téere borom bi subhanahu wa taala barakallahu fiik jërëjëf sëñ Abou Taha macha allah barakallahu fiikum yal na yàlla fay leen tabarakallah macha allah wax ji di ngeen ko waxee ñoo ngi fi wax dëgg yàlla mbokk yeeg ñëpp a ngi fi waajuru xale bi seen i mbokk yeeg mbokk donga daara yeeg am ni jàmb yeeg soppe alquran yi ñëpp a ngi fi daal ngir teertu fii ñu waxee yéen nag ñoo ngi ci waxtu wi nga xam ne daanaka 16 heures tegal na lu mat 20 minutes gan gi wàcc na ci jàmm ak salaam incha allah ñoo ngi xaar nes tuuti rek mu daal di génn ci buntu bi incha allah rabbana ñu teertu ko ànd ak yéen sëñ Mourtada ñu toppale ñu xoolaat gan ñi nga xam ne ñoo fi teew incha allah macha allah nit ñoo ko waxee ba tey rek wax dëgg yàlla ni ko sëñ Abou Taha waxee rek kullu xisbin bi maa ladayhim farihun ñoo ngi fii ci aéroport international Blaise Diagne ba tey ni fi sëñ daara yi ñëwee teew tamit noonu la fi soppe alxuraan yi teewee soppe alxuraan wax dëgg yàlla ñoo ngi ci taxaw kenn ku ñu wax Mansour Ndiaye Ndar nekk ci kuréel goo xam ne ñoo ko wax Al Ihsan di jàmbar joo xam ne wax dëgg yàlla mën nañoo wax ne ci ñuy liggéeyal téere bi la bokk moom ti mu ñëw fii comme ni nga xam ne noonu la fi sëñ daara yi teew dañ koy laaj incha allah ban yëg-yëg la am boo tax mu war a teew fii incha allah ginnaaw bañ ko joxee mu nuyoo ba noppi asalaamaaleykum wa rahmatullah si Mansour Ndiaye waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi nuyu ñi topp Rafah TV ñëpp rawatina yéen ñi nga xam ne yéen yor chaîne bi di ko doxal
ñu rafetlu bu baax seen liggéey ak yitte ji ngeen def ci diine ndax muy chaîne boo xam ne spécial diine la léppam ci diine la ko teg loolu nag ñu ngi koy rafetlu bu baax di leen ci encouragé ndax di ñaan suñu borom baril seeni kem suñu ñëw fii nag wax dëgg yàlla du leen lu dul li fi indi mbokki jullit yëpp mooy am mbégte ci ndam li nga xamee suñu borom defal nañu ko muy ñun ñi nga xamee ne ñooy yëngu ci alquranul karim moo xam ab jàngalekat la moo xam ab jàngkat la moo xam ab soppe alquran la ndax képp koo xam yaa ngi yëngu ci alquran rek moo xam moom même bu dee da ngay dimbale sax ab sëriñ daara ci ahlul quran nga bokk ci ahlul quran huma ahlullahi wa xaasatu léegi loolu nag mooy suñu teewaay fii muy ndam loo xam ne ñun ñoo ko moom bu fekkee ne bi sifa xaasa la ñun ñoo ko moom waaye bi sifa amma ndamul Sénégal la ndamul Afrique la waaye ndamul jullit ñëpp la mbégte mi ñu ci am nag mooy mbégte mi ci ñëpp am mi ci jullit ñëpp am ndax li nga wax léegi kullu xisbin bimaa ladayhim farihun kuréel gu ne am na loo xam ne moo leen di bégloo am na ñoo xam ne ay caaxaan moo leen di bégloo am ñoo xam ne football moo leen di bégloo am ñoo xam ne biñ masee teg tànk fii ay caaxaan moo leen fi tegloo woon seen tànk ñun nag kon su fekkee ne kenn ci ahlul quran kenn ci nitu diine am na ndam loo xam ne international la adduna bépp doon ko xëccoo lu mat 50 pays di xëccoo ki dàq jàng alxuraan wala ki gën a mokkal alxuraan suñ borom ne ci Sénégal lay génne muy jigéen di xale bu ndaw teg ci mu boole ñaar di xale ba pare di jigéen teg ci muy kemtaan goo xam ne tey dem ba Afrique waxuma la sax Sénégal mais Afrique di xëccoog naar yi alxuraan jël ko indi ko ci seen réew loolu ndam mu gën a koo kawe ndax ci naar yi fa la alxuraan wàcc baat bu neex fa la fekk baax mokkal gañ daan yéem fa la fekkoon baax mais léegi kon buñ demee ba Afrique wala Sénégal jël ndam lu toll noonu loolu dañuy wax ne jaaraama sëriñ daara yi nga xamee ne ñooy def seen yitte ci xale yi wax dëgg yàlla kenn mënu leen fay sëñ daara kenn mënu ko fay waxuma la ay salaire yi ñuy wax salaire sëñ daara di ko xeeb du sax seen objectif bu fekkoon xaalis dong moo leen ci bàyyi heure bii jóge nañ ci bu yàgg ndax toog ci xale yeewu fajar njël 6 heures du matin wala 5 heures du matin di jàngale ba 23 heures wala ba minuit loolu bu yàlla taxut rek doo ci yàgg kon ñi ngi jaajëfal sëñ daara yi bu baax di leen di wax mbooleem koo xam ne soppi alxuraan nga rawatina ñi nga xamee ñooy njiiti réew yi ñi nga xamee ne ñoo ŋànk wàllum njàng mi ñu gën a taxaw sëñ daara yi te xam ne budget bi ñu am jàng taxu ko jug ñu koy def ci école yi ak yeneen yi nañ xam ne sëñ daara yi ci lañ bokk te xam ne ndam yi ñuy am yëpp ñoom ñu leen koy indil façon jongante bu ne def nañ ko ci àdduna ndam yi ñu am ay ndam yu suufi la ñu doon ay deuxième troisième waaye jël première dañoo dem ba miin ko sax ba léegi bu amatee sax du nekk loo xam ne day yéem nit ñi xas nañ ko ba miin waaw loolu daal ñu ci encourage ñëpp di ñaanal suñu borom ki nga xamee ne moo jël ndam li jikko ki nga xamee ne moo ko doon jàngal suñu borom defal ko tawfiix ba ñu yàgg am ndam yu mel nii yàgg fee teew di teeru ahlul quran waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mansour Ndiaye Ndar muy jàmbaar macha allah di jàngalkat alquranul karim boo xam ne di nekk ci waar wi di jàngalekat alxuraan mënees na ko wax waaye nag di commerçant macha allah gis nga mbokk yaa ngi tàmbalee ñëw wax dëgg yàlla ñoo ngi gis mbokk yu bëree bëri macha allah aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah Cheikh Omar Fouti yu macha allah ni ngeen defi tey macha allah déedéet abadan tabarakallah alxayr macha allah naka waa Mbour bàyyi ñoo jàmm rek macha allah comme ni nga ko waxee si Mourtala gis nga mbokk yaa ngi ñëw sëñ ñoo ngi nuyu toog sëñ Serigne Omar Fouti yu si mi ngi jógee ba Ndar moom tamit macha allah ñëw dajanteeg ak si comme ni ñu ko waxee wax dëgg yàlla fii ñëpp a ngi fiy teew te ñëpp a ngi ñëw te ñu nekk ci yoon yi ñoo ngi ñëw ban yëg yee ngeen am suñ maam suñ Omar Fouti ak la moo waral ñëw gi jóge ba Mbour macha allah Cheikhana yëg-yëg bi moom wax dëgg fi yàlla yëg-yëg mënu ko ëpp ndax mënunoo am lu ëpp lii ndax lii ndawut te tuuti wut jongante boo xam ne moo gën ci xeetu jongante yi muy jongante ci wàllum alquranul karim waaye ci wàllum yaatuwaay moo gën a yaatu ndax adduna gépp ku siqoon donc bu jóge fii ci sunuy daara daal di teew ak adduna gépp di ko xëccoo mu ne Sénégal ñoo dàq jàng alquranul karim ci adduna bi hada kabir wa baadu fal insanu laysa yashrufu illa bima yaxfaduhu wa yaarifu ci lii rek la ñu mën a teddee ci lii la ñu mën a yégee ci lii la ñu mën a yëkkatee sunu loxo kon alquranul karim allahu akbar ca kaw baraka rahmaanu fikum ngeen ñëw ni moom noo leen def ba ñëw da ngeen ñëw seen moyen bopp dagg seen yitte wala waaw macha allahu taala man sama oto laa andi waaye waa ahbab gàcce ngaalama ñoom wax dëgg fi yàlla maye nañ bis Mbuur bis baa ngi ñëw insha ci yoon wi loolu wax dëgg fi yàlla nekk jéego yu rëy yoo xamante ne ahbabul quran ñoom def nañ ko di ñaan yàlla buur bi subhanahu wa taala mu gën a yokk seen man-man ahbab di gën a yaatu ba képp kuy sëriñ daara ci biir réew képp kuy soppeel alquranul karim nga nekk ci biir ahbab di ci gis sa bopp macha allah mooy soppee alquran maanaam mooy boolob mu ngi noonu mooy boolob sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñooy njëkk defal seen bopp xaaruñu ko ci kenn ñooy njëkk defal seen bopp di jéem ca lanu am ca lanu man ku ñëw daal di leen cay fekk macha allahu taala baraka rahman amin yakum macha allah cheikh rabbana yubarik fikum amin wa yakum macha allah tabaraka rahman macha allah comme ni ñu wax rek
waaw bisimilah sëñ bi na ngeen def ba jàmm rek macha allah alhamdulilah naka coono yi tur bi naka la. sëñ Dame Sylla. sëñ Dame Sylla. sëñ Dame Sylla foo bàyyi ko. Géejawaay. Géejawaay Géejawaay lan moo war a nekk sa taxawaay ba tax nga jógee Géejawaay ñëw fii. xanaa am ci yëg-yëg bu kawe kawe. macha allah boo xam ne fees na sama xol lool. ndax lii dafa doon loo xam ne dafa rëy lool ci askanu Sénégal. mel na ne lu ndaw nii ci gisin. waaye lu rëy la ci yàlla. ndax boo xoolee soxna si. ndaw la. te ñi doon joganteel ñu si bëree bëri dañoo namp langue arab te ku ne xam ne inna anzalna alquran arabiyyan alquran ci langue arab la wàcc waaye suñu borom taw fiixal ko mu dem ci góorgóorlu suñu daara bi ko doon jàngal ak góorgóorlu moom mu dem nekk ci kaw bab bi nga xam ne ñi namp langue arab sax yàlla dogal na moo leen féete kaw ci wàllu njàngu alquran ci njàng macha allah muy doon lu yéeme dafa doon loo xam ne ku am bëti xol di xalaat te yàlla ñor la lii dafa war a doon lu kawe sa ñor dafa war a doon lu rëy ci yow te waroo ko tuutal heure bi war naa fekk mboolem Sénégal yëpp daje fi waaye nag alhamdulilah waroon bépp sénégalais bu nekk ci réew mi te diine ñor la heure bi waroon naa la fekk fii waaw wallahi heure bi waroon naa la fekk fii wallahi waaye nag lii day wane rek da suñu borom waxoon inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafizun waaw kon daal ñoo ngi ndokkeel askan Sénégal yëpp rawatina waa Touba ndax la suñ bi waxoon rek malakanil Qur'an tam lii kan yadum loolu day def ay jeexit ci ndam yi nit ñi di am ci alquran ci jamono ji waaw moo tax sant nañ ci bu baax daal sant nañ ci bu baax macha allah comme niñ la ko waxee rek ba tey ñoo ngi ci aéroport bi rek bëgg ñu dara ump leen bëgg nañ lépp loo xam ne mi ngi fi bàyyi ko rek bëgg nañ yéen ñi nga xam ne yéene safo Rafah TV ak foo leen mënti nekk bëgg nañ ngeen jot ci moo tax tey nag ñoo ngi taxaw ak si Abdou Lahad Wañaan di kenn koo xam ne wax dëgg yàlla wóorale la ci suñu Cheikhouna Cissé di mbokkum daaraam gis nga ko mu ñëw fii wax dëgg yàlla nit koo xam ne da ko fas yéene tertu te incha allah lu bari ci programme bu soobee yàlla moo ko suñu Cheikhouna ñoo ko fas yéene ànd ak ñenn ci xale yi daara ji nga xam ne ñoo soxna Ndati Cissé ñoo bokk daara mooy daara Maarif Islami mooy xale yu nekk ci ginnaaw suñu Cheikhouna suñu Abdou Lahad Wañaan moo taxaw ni incha allah suñu kanam ñu fas yéene koo laaj incha allah moo ko waajuróom bi nga xam ne mooy waajuroo xale bi nga xam ne moo demoon fële ca Dubaay ñu koy wax soxna Ndati Cissé si Abdou Lahad lan moo doon say tànk fii ak ban yitte ban mbégte ngeen am ci taxawaay bi fii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonente bi salallaahu alayhi wa sallam ñoo ngi am mbégte am kontaante ci fii ñu ñëw tey ak li ñu fi andi muy yàlla dogal ñu am donga boo xam ne nii dafa nekkoon ci dëkk bi doon jàng alquran. ban dëkk la. dëkk bi mooy Touba. nekk moom la jógee fa la jànge alquran fa la juddoo fa la yaroo. doon fa jàng ba yàlla dogal ñu génne woon ko mu dem Dubaay. doon concours ak 55 réew yoo xam ne ni mondial la monde bi ñëpp amoon accès ci bokk ci ku bokkut it yow yaa mënta dem rek waaye bu la neexoon bokk ci. mu dem yàlla dogal mu jël fa première. di jàng it riwaaya boo xam ni mooy riwaaya warsh nga xam ne riwaaya bu riis la. boo xam ne nii nit ñu bari sax daw nan ko ngir jafe gum jafe ci ay atteem ay muduudam yoo xam ne daf koy xëcc yu bari ay xeetu. taqliilam ay xeelu tashiilam ñu baree bari ñu daw ko mu ñëw ànd ak mbooloo jàng riwaaya boobu dugg première place moo tax ñu ñëw fii ànd ak suñu xarit suñu wëllëre Serigne Cheikhouna Cissé nga xam ni ñëpp xam nan no moo tax ñu ñëw fii bëgg koo teertu. ndongali moom agsi na wala agsi gut agsi na jamono ji agsi na léegi waaw jot naa léegi sëriñam mu ne ma agsi nan ba wàcc agsi nan ba wàcc waaw. nga waxee sëñ Abdou Lahad da nga wax ne comme riwaay bi nga xam ne moo ñu wax riwaay warsh nga wax ci ay sew-sew yoo xam ne jot nga ko tudd ndax yéen bi gone gi jàng ñàkk gi nga xam ne sénégalais yi kenn déggul ñu fëgg wala dara ndax yéen riwaay bi yéen ci doon déglu ay yàq ci biir moom bi doon jàng wala déet. hakasa alquran dafa sew alquran dafa yaatu li mu jàng li muy rëy ñun ñi nga xam ne nii xam nañ ci tuuti doon nañ ci bàyyi xel ay mbir yoo xam ne doon nañ ko yëg ci biir njàng mi yoo xam ne ñu ngi koy yëg di ko bàyyi xel naan yii mbaa duñ ko toppee ndoomte kiiwuñu ko non mënees na ko toppee waaye mënees na ko bañ a toppee léeg-léeg yu ci bari yoo xam ne nii waaye nag bëri waaye am na ay sew-sewaan yu tuuti yoo xam ne kii na loolu nag day firnde ne alquran du mat kon day wane ne ndate ba léegi mi ngi nekk yoonu toolu ci doog a jàng ndax ba léegi rek dese na lu bëree bëri te bëgg nan mu yokk ci xam-xam bu bëree bëri bëgg nan mu yokk ci yarub diine ba ëllëgati si biir lii suñu yéene mu continuer di ko defal ay moroomam ngir macha allah waaw macha allah. waaw li nga wax nag boo ko waxee du jaaxal sénégalais nga ne soxna Ndate njàng mi mucc ay ñëpp dégg ko ñu laaj ko lu mat juróomi laaj taxawut fenn yow nga bëgg a wax am na ay sew-sew yoo xam ne dégg nga ko ci sew-sew yooyu moom
comme noo ko mën a misaalee sew-sew yooyu ci biir njàng. sew-sew bi bari na léeg-léeg mën nañ cee tudd lu mel ni alwaqfu wal ibtidaa. macha allah li ci ëpp solo mooy fi mu war a daaneele buy daaneel. léeg-léeg mu daaneele foo xam ne nii. daaneel bi baax na wala baax na waaye daa am lu ko gën a baax. xëy na moo tax mën naa am topp ñu ko waaw dafa am daaneel boo xam ne baax na waaye bu demoon ba nangam lay gën a baax. waaw kay waaw daanaka yu mel noonu lañ ci ëpp a seetlu. waaye du maxaarijul xuruuf wala sifaatul xuruuf. te yooyu gars yi dañ koy noté yëpp dañ koy jël ay bu wér a wér te li ci gën a yéeme moom du arab te xam-xamam eggul ci jàng li ñuy wax naxwu wala grammaire ba pare yooyu mu maîtriser ko lool ba nga xam ni benn nga ci mën a gis wala ñaar. macha allah kon loolu day wane njàmbaaruk sëriñ daara bi njàngaaru xele bi. macha allah ñaar yëpp. jërëjëf sëñ Abdou Lahad Wañaan macha allah dégg nga ni mu ko waxee wax dëgg yàlla wax ji li mu wax lu bari feeñ na ci mooy njàmbaar sëriñ daara bi njàmbaar xale bi sëñ daara bi jàmbaar nangu naa sonn nangu naa jàngale waaye xale bi tamit am na dégg te wax dëgg yàlla nangu naa jëfe lañ koy defaloo macha allah ci foofu rek la ñuy toxee macha allah waaw sëñ Seexuna nag ku ko xam ko ci alquran xam ko ci jàmbaare xam ko ci ràññeeku ndate njëkkute dem ci concours bi ci jamonoy màggal gi rek demoon na ci concours Jaayisa Cheikhul Khadim jëloon fa 2e place exe kooku ak baneen xele loolu demoon na ci Sénico it jël fa 3e place waaw moo kon ndate yàgg naa ràññeeku waaye sëñ Seexuna it yàgg naa ràññeeku ci alquran macha allah moom ku jàmbaar la Seexuna jàmbaar la comme ni nga ko waxee wax dëgg yàlla jaayisa boobu nga xam ne mooy jaayisa Cheikhul Khadim bi ñu doon amal ci màggal gi yaakaar naa sëñ Seexuna mi ñaari dongom yaakaar naa bu ma juumut bokkoon ne ci ñi nga xam ne ñoo gagné woon macha allah kon loolu yëpp wax dëgg yàlla day woon ak njàmbaram ñoo ngi taxaw ak waajurum mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen incha allah dañ koy laaj incha allah moom soxna si ni ngeen def salaamaaleykum wa rahmatullah tur bi naka la Soora Gadiaga soxna Boussa Dieng soxna Soora Gadiaga soxna Soora Gadiaga lan moo doon sa yëg-yëg bi nga yëgee ne sa doom dem na fële xam naa kontaante ak xol bu sedd rek waaw xam ne alxuraanul karim moom tànki kanam waaye amul yooyu ginnaaw waaw sant bu baax a baax kër sama xol sedd na guy ndax loolu la papaam bëggoon te ko ci alxuraan mi jàng ba ni mu dëddoo man mi yaay mi tam yàquma ci dara bàyyi ko sëñ Seexuna rek ndax Seexuna moom it ku ko xam ci alxuraan nga ko xam ci sun kanam la jànge ci sun kanam la xame lim xam ci lu baax lan ko xam waaw di sant rek di ko gërëm waaw mu sëñ Seexuna sa doom dem na fële ba nga yëg ne gañe na te moo jël première bi ban yëg-yëg nga am ak naka nga ko dundeewul bett na la wala bettu la waaw bett na ma bettu ma de ndax sëñ Seexuna njëkkul ci bi concours tey waaw ndax dem na demati soxna Ndate it njëkkul ci bi tey yóbbu na ko yóbbooti ko kon bett na ma bettu ma daal waaw xol bu sedd daal laa ci àndal waaw en tant que yow mi nga xam ne yaay lan ngay soññu yenn jigéen yi nga xam ne dañuy wax naa njàngum jigéen amul solo te wax dëgg yàlla yaakaar naa yow war a mën a wedd baat boobu ndax yaakaar naa soxna Ndate bii du benn yoon du première fois mu def ko yaakaar naa jël na ay ndam yoo xam ne ci alxuraanu karim da ko jël yow njàng mi da nga ci doon jàpp ak yow ba xam yow da nga ko bàyyi woon lépp sëñ daaram wala ak lan ngay soññ tamit leen jigéen ñi man sama doom soññ rek mu jàng muy jàngi rek féete ca daaja di jàng Ndate mii daawul ñëw ca kër ga guddi daawul ca ñëw bëccëg ci daara ji lay yendu fi lay fanaan jàng laa ko def loo woon ndax sama doom jàng rek laa bëgg ci moom waaw nga xam ne yow nan nga muñ lépp daal noonu na maa muñ léppam dama doon baleeg naan xale bi léeg-léeg mu yeex jàng yooyu yëpp musuma def loolu déedéet wallahi al asim kon lan ngay soññ waajur yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan ay jigéen xanaa ma di leen soññ rek di leen ñaax ñu góorgóorlu ci seeni xale pour jàngaleel alquranul karim teg leen ci yoonu lislaam ci yoonu baax man da jigéen bi ma dégg loolu laa lay soññ nga góorgóorlu ci sa doom jërëjëf waaw jërëjëf soxna yar ko waaw macha allah jërëjëf soxna Soda kon nag lii mooy li nga xam ne kàddu yi mooy ñëwagun fii ci Rafah TV incha allah ñu ngi xaar ba suñ candidat bi génn incha allah ak ñeneen ñu war a àndal bu soobee yàlla incha allah